coowal Cheikh Omar Diagne lii lu tax ma yéex cee wax dama ne woon xaaral ma gës xool lan la wax loo xam ne acharnement bi ñuy def ci kawam jar na ko ndax bugguma défendre kenn ci ay tooñ waaye wax dëgg yàlla ba ma gëstoo même vidéo yu yàgg yam doon def amul lenn loo xam ne rek jar na acharnement bi ñuy def ci kawam ci gëstu bi sax gis naa benn vidéo boo xam ne Ahmed Khalifa Niass moo ko def lam ca wax moo gën a garaaw fukki junni yoon lii Cheikh Omar Diagne wax dëgg yi Cheikh Omar Diagne di wax la Ahmed Khalifa Niass wax moo ko gën a garaaw Sénégal nag dafa nekk réewum fanatique boo xam ne seen fanatisme ak seen jaay doole duñu ko jëmale ci ku fameem yaatu duñu ko jëmale ci borom daraja duñu ko jëmale ci borom doole ku ñu yaakaar ne néew na doole rek la ñuy asarne wu ci kawam Ahmed Khalifa Niass day surgaam yu bëreeg dooleem ak xaalisam ak fi mu bokk kenn sañu ta def lii ngeen di def Cheikh Omar Diagne waaye nag yéen a ngi réeree mbir yéen a ngi juum Cheikh Omar Diagne barami mbokk la te ñi yàlla baaxal bëgg nañ ko ànd ak moom te danañ ko soutenir te du ragal signé na 7 mandats dépôt yoo xam ne ci turu Sénégal moo tax mu tëddi ko kaso kon kooku du ragal keroog ba ñu Macky Sall ak Moussa Fall ak Antoine Diome di néewal doole di rey moo joxe woon kanamam moo joxe woon ay fanam moo joxe woon dundam ba kaso da ko doon jaabante moo ñu gënal sëriñ su ndaw si génn di ndolti ci kaw nit ñi benn sëriñ la am ak problème mu bëgg a acharné wu bëgg cee boole yooni murit kon Cheikh Omar Diagne du ragal mën naa jooy sax dëjëm na keroog balaax bi tàngee ci la dugaloon loxoom ku jàkkaarloog régime Macky Sall bi nga xam ne ay dictateur lañu woon jaay doole lañ nekkee woon ba génn ci yàlla defal ko ndam waxuma la ak yéen minorité bu ndaw bi nga xam ne da ngeen a bëgg a yàq deram bëgg koo jaxaseeg tarixa yi bëgg koo jaxaseeg yoonu murit te joteeg moom problème mu personnel rek moo leen jàpp ak zalu yéen sëriñ su ndaw si nga xam ne yéenay génn di jaxase Cheikh Omar Diagne rek leen keroog ba ñu Macky Sall di toroxal ak torturer ka rey moom moo demoon tëddi kaso ngir askanu Sénégal yéen guddi yooyu da ngeen doon laqatu dem ca palais ba di neexal Macky Sall di génnee ay maletu xaalis sacrifier Sénégalais yi kon munu leen ñoo jaxase ak moom munu leen koo jaxase ak yoonu murit Cheikh Omar Diagne amul fitam sañu ta taxaw di wax dara ci yoonu murit wala Serigne Touba li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko te mooy réalité dama ne Cheikh Omar Diagne ci kàddoom nee na yenent mooy jur wàlliyu wàlliyu mooy jur sëriñ mooy jur buuray jur wayu ana lan mooy maal bi ci nekk wala ku ci gis sa bopp nañu bàyyi hypocrisie bi ak jaay doole bi il faut essayer de convaincre que de vaincre jamono bi moo tollootul fu nit di waxee ñuy rayanteeg yow wala ñuy xare ak yow bu nit waxee ci xam-xam oo ko ngeen teg ngeen tontu ko ci xam-xam mais saaga ak xët foofu la jamono tollootul te kenn du ko nangu kenn mënu fee xoqatal kenn mënu fee menacer kenn yooyu ngeen di jël teg ko fële loolu ca jamonoy Macky Sall la woon dañ na Cheikh Omar Diagne du yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci yoonu murit ñu di ko seetaan ndax foofu mu toog tey ki ko fa teg muy son excellence Bassirou Diomaye Faye ak Seydina Ousmane Sonko ñi ëpp ci ñi leen fa teg njabootu Serigne Touba lañ te xam nañ ko gis nañ ko kon kooku du ñëw liggéey bu métti jugee fu sori di ko yàq kon nañu bàyyi jaxase beeg hypocrisie beeg naafeq bi waxu fi dara loo xam ne rek acharnement bii nii jar na ko waaye nag da ngeen di yàq seen coow ak seeni wax na Cheikh Omar ni ma leen ko waxee du ragal te àndut ak ragal ñi ngi koy soutenir nag lu leen neex wax leen foo leen xam jëm leen munu leen a muusa kawaane ba nit ñi duñu wax seen xalaat ki nga xam ne mooy sangu-sangu yi di Seydina Muhammad da daa wax teg sahaaba yi wax teg réeroo am mu nangu ko ak grandeur am alxuraan wàcc wala hadis jox sahaaba bi dëgg ndeysaan mu nangu ko ndax lan mooy gën gi mbindéef looloo tax muy sang-sang yi looloo tax muy suñu sang gis nga koo mënta muñal munoo doonub sangam